muy malakal mawti. Asraayil ñëw bi mu ñëwee moom ban bi wax ko mu ni ko sama yoon nekkul ci loolu, man li ma yàlla wax laay def, daal di tibb ñeenti ban yi indi ko. yàlla ni ko kon nag yow laay def malakal mawti, ndax ñii mën nañoo am mbaax ak yërmande bu tax ëllëg mën naa dikk ma bëgg a rey waajoo xam ni ku baax la, jullit bu baax la, ku am yërmande ci nit ñi la, di leen jariñ, di leen sonnal, yor njaboot, yor ay doom yu ndaw, ma xëy bëgg koo rey. nii leen dem leen ngeen rey ko, ñu di ko xool ko am ci moom ñeewante ba mu tardé minute. loolu lay bañ, parce que mën na nekk bu boobaa ëllëg nit nga fekk koo xam ne ku baax la, kuy jariñ nit ñi la, kuy dimbali nit ñi la, dundam yëpp daf ko def sacrifier nit ñi, yor njaboot gu ndaw di daw di uti di leen dundal, nga xëy yàlla ni ko ne ma ko bëgg a rey. nit bu boobaa bu ne Jibril demal nga reyal ma ko, Jibril mën naa ñëw am ñeewante taxaw fa di xaar di seet ba seconde yo mu yàlla programme moom lay dund mu am lu ca dooleeku. waaye Asrafil moom comme ni mu ne Asrafil comme yow moom nii nga mel, lu la nit mën a waxit li jëntiwoo ko, lu la mbindeef mën a waxit toppatoo woo ko, exécuté li ma la sant rek ngay def, yow laay def malakal mawti, kon yow yaay reyaate, yaa fi mujjee jóge yow. moo tax mu jël appareil bi nga xam ne nag mooy al mawta montel ko Asrafil, mu monté ko nag nekk malakal mawti. mais appareil boobu mooy démonter ruuxu nit, moom lañ ko montel, moo tax mu nekk buñ ko dindiwaatee rek day nekkaat malaaka comme ñëpp, malaaka bi mu doonoon rek lay doonaat malaaka la comme ñëpp. malakal mawti la topp, bëggul mbubb, bëggul 100 000 francs, bëggul 1 million, ruu gi rek la soxla. te foog mu jot ci nag, doo ko xamal mukk ba mu wàññi ko, doo ko ger mukk ba mu nangu ko. booy voyage sax mu topp la, booy nawetaani mu topp la. léegi nga gis kuy tukki àggagul mu rey ko ci yoon bi. wëlbati oto bi nga ne la njàng ba boole ci ñett dem, fekk moo la topp rek naan la indi doo xàcc jaar si mukk ba mu dellu ginnaaw mbaa nga tànni ko 1000 francs. bëggul neexal, ragalul ku ko xabalit, kooku na nga ko bàyyi xel tóor mu nga topp. xul yatawaffakum malakul mawti lazi wukkila bikum summa ila rabbikum turjauna. yàlla mu xëy benn bis ni Jibril kaay, Jibril ñëw. yàlla ni ko Jibril damaa bëgg nga demal ma ca suuf, boo demee ci suuf si nga tibb ci ñeenti couleur ban yi am, moo nga xam ne mooy ñeenti couleur ban yi nga xam ne ñoo officiel, mooy ñeenti couleur ban yi nga xam ne beneen couleur ban boo gisee rek dérivé la ci couleur ban yooyu, mais ñeenti couleur ban rek moo am, mooy yi nga xam yooyu authentique, mooy ban bu xonq, ban bu ñuul, ban bu weex, ban bu jaune. ñeenti couleur ban yooyu moom ngeen xam. yeneen couleur ban yi ngay gis dafa génnee ci couleur ban yooyu rek, mais ñeenti yi mooy yi nga xam ne mooy couleur originale yi. couleur booy defar ci àdduna ñeenti couleur rek nga soxla pour defar ko. boo demee ci ñuy defar peinture, couleur boo leen mën a indi ñeenti couleur duñ ko passé, ñetti couleur la ñuy utiliser peut-être ak blanc, mais toujours duñu passé maximum duñu passé ñeenti couleur la ñuy utiliser pour génnee n'importe quelle couleur. donc ñi nga xam ñoo nekk ci laboratoire yi di defar couleur oto yi, di defar couleur peinture yi, boo dem ñëwee nga jënd benn kii jox leen benn couleur buñ ko xoolee dinañ xam ba xam à partir de base bleu bi lan lañ ciy dugal ci vert, lan lañ ciy dugal ci oxyde jaune, lan lañ ciy def ci blanc wala lan lañ ciy def ci noir pour assombrir ko wala éclaircir ko wala rendre ko rougeâtre et quelque chose de comme ça au fur et à mesure. donc noonu la yàlla jëlee ni Jibril kon demal nga tibbal ma ci ñeenti couleurs yi ban yooyu. Jibril ñëw songu ban bi ba ko tibb, ban bi ni ko Jibril waay Jibril bul ma tibb di ma yóbbu waay, ndax boo man fi ma nekk nii maa ngi sàbbal yàlla ba leer nañ, sàbbal yàlla rek laa fi nekkee, kon nag dama lay ñaan ci màggu ko yàlla ak tedd nga am, bul ma tibb di ma yóbbu ñu may defar jëmm joo xam ne daf may taqal ay bàkkaar ba ma ñuulaat kukk. vraiment loolu kuñ ko wax nga wàcc ko fa. Jibril gis ni non seulement dafa ñaan Jibril ci màggu ko yàlla ak tedd nga am, waaye dafa xamal Jibril ni ko boo ma yóbboo dañ may defar ci jëmm joo xam ne daf may taqalaat, daf may tilimalaat. Jibril dikk ni yàlla man day dem naa, waaye suuf si de moom lii la ma ñaan moo tax ma bàyyi ko fa. yàlla ni kon yow Mikaayil kon yow demal. Mikaayil ñëw ban bi wax ko la ñu wax Jibril. Mikaayil ñibbisi ni yàlla man kat daf maa ñaan ci sa màgg nga ak sa tedd nga moo tax ma bàyyi ko fa. yàlla ni kon Asrafil yow demal. Asrafil dem ñëw ban bi wax ko la ñu waxoon kële, moom it mu ñibbiseeg loxoy neenam dikk ni yàlla man day ban bi daf maa ñaan ci sa màgg nga ak sa tedd nga moo tax mu dem ko fa mujj mu ko mën a tibb daal. yàlla ni kon Asrail yow demal. muy malakal mawti
Asraayil ñëw bi mu ñëwee moom ban bi wax ko mu ni ko sama yoon nekkul ci loolu man li ma yàlla wax laay def daal di tibb ñeenti ban ya indi ko yàlla ni ko kon nag yow laay def malaakal mawti ndax ñii mën nañoo am mbaax ak yërmande bu tax ëllëg mën naa dikk ma bëgg a rey waajoo xam ni ku baax la jullit bu baax la ku am yërmande ci nit ñi la di leen jariñ di leen sonnal yor njaboot yor ay doom yu ndaw ma xëy ba ko rey nii leen dem leen ngeen rey ko ñu di ko xool ko am ci moom ñeewante ba mu tardé minute loolu laay bañ parce que mën na nekk bu boobaa ëllëg nit nga fekk koo xam ne ku baax la kuy jariñ nit ñi la kuy dimbali nit ñi la dundam yëpp daf ko def sacrifice nit ñi yor njaboot gu ndaw di daw di uti di leen dundal nga xëy yàlla ni ko ne ma ko bëgg a rey ni bu boobaa bu ne Jibril demal nga reyal ma ko Jibril mën naa ñëw am ñeewante taxaw fa di xaar di seet ba seconde yo mu yàlla programme moom lay dund mu am lu ca dooleeku waaye Asrafil moom comme ni mu ne Asrafil comme yow moom nii nga mel lu la nit mën a waxit li jëntiwoo ko lu la mbindeef mën a waxit toppatoo woo ko exécuté li ma la sant rek ngay def yow laay def malaakal mawti kon yow yaay reyaate yaa fi mujjee jóge yow moo tax mu jël appareil bi nga xam ne nag mooy al mawta montel ko Asrafil mu monté ko nag nekk malaakal mawti mais appareil boobu mooy démonter ruuxu nit moom lañ ko montel moo tax mu nekk buñ ko dindiwaatee rek day nekkaat malaaka comme ñëpp malaaka bi mu doonoon rek lay doonaat malaaka la comme ñëpp mais dañ ko monteel benn gant ci waxin gant boo xam ni gant boobu mooy dindi ruux moom lañ monteel gant bi moo tax mu nekk malaakal mawti ndeysaan nit koo gis juróom yi fa nga ko topp buy tukki mu ànd ak moom bu nooraanee mu ànd ak moom buy gane ji mu ànd ak moom du tàggoog moom mukk te ku ci ne da koy laaj te ku ci ne li muy laaj dina ko jot premièrement malaakal mawti nga topp bëggul mbubb bëggul 100 000 francs bëggul 1 million ruu gi rek la soxla te foog mu jot ci nag doo ko xamal mukk ba mu wàññeeku doo ko ger mukk ba mu nangu booy voyage sax mu topp la booy nawetaani mu topp la léegi nga gis kuy tukki àggagul mu rey ko ci yoon bi waaw wëlbati oto bi nga ne la njàng ba boole ci ñett dem fekk moo la topp rek naan la indi doo xàcc jaas si mukk ba mu dellu ginnaaw mbaa nga tànni ko 1000 francs bëggul neexal ragalul ku ko xabalit kooku na nga ko bàyyi xel tóor mu nga topp xul yatawaffakum malakul mawti lazi wukkila bikum summa ila rabbikum turjauna bankal sa baaraam benn ñaareel bi xam nga ban la suuf saa ngi xaar sa yàpp wi fekk lekkuñu ko du ñu am jàmm fiñ la war a suul mu nga ne ngang rek di xaar ni ngay xaaree añ bu nekk ci waañ bi waaye xanaa du dee mukk nag weer wi xanaa dina dee nag de xanaa semaine bii mu dee de xanaa bis bii mu dee de ba nga xëy na xuntum mu door a mën a am jàmm ñaar ma dem ci ñetteel bi feeg yax yi feeg suuf su maccaatul sa yax yi du ñu am jàmm sax yee lekk yàpp wi suuf su maccaat yax yi ñu ngi laaj yax yi di ko xaar foog ñu maccaat ko sax yaa ngi laaj yàpp wi foog ñu jël ko malaakal mawti nga laaj ruugi foog mu jël ko ki leen ñeenteel nag xam nga kan la sa ndono yi ñu ngi xaar nga dégager rek ñu teg seen loxo ci li nga amoon parce que yàlla nanguwul duubal nationalité nekk àllaaxira moom fi dara loolu lay bañ sa sëy day tas say moomeel toxu sa mën-mën dàqu noonu lay def niiw noonu la lay def bu sa ruu di rot rek sëy bi tax sa moo tax téere yi ne nañu jamono bi sa ruu di dog bu fekkee ñu tibb ci sàkku ceeb bi lu ñu war a togg añ di ka tànn nga ne xotti dog loola kenn dootu ko añee dañ koy delloo ci sàkku bi doon na ko ca saasa sëy bi tas na bu ruu gi rot rek sëy bi tas na sa moomeel toxu na booy ba moom tax yi ci biir moomatoo dara double nationalité laa la wax na yàlla nangu ko xam nga lu tax mën naa la ko wax mu leer fonctionnaire boo xam ne dafa am conseil mënu la dénkaane yëfam bu gisee ku ko wóor ah waaw bu fekkee nag dafa dem définitivement mbaa mu wanteer yow dootoo dellu si te yëf yi foog ñu jëfandikoo ko dootoo dellu si te mbubb yi foog ñu sol ko keneen du ko sol dootoo dellu si te kër gi foog ñu dëkk ko keneen du ko dëkk ci Umar ibn Xattaab war na tàkkusaan dem ca bàmmeeli Medinatul Munawwara ya taxaw ci digalem yóotu miir ba ne asalaamaaleykum ya ahlal maqaabir salaamaaleykum néew yi salaamaaleykum néew yi maa adasa indakum lu fi xew lu ngeen yendoo néew yi ne ca pat mu laaj ne salaamaaleykum lu fi xew ñu ne pat
mu ne bu ngeen ma waxul li xew ma wax li xew seen ginnaaw seen jabar yi sëy na bu yàgg seen alal ji séddoo nañ ko seen kër yi ñeneen dëkke na ko benn néew na ko may ma wax la tuuti mu ne ko nun itam de lu ñu jiitaloon fekk nañ ko fi lu ñu saraxe woon jox nañ ñu duubalam lu ñu sàgganoon ba bàyyi ko fa réccu nañ ko ñeent laa wax de malaakal mawteeg ruu gi sax yeeg yàpp wi suuf seeg yax yi ndono yeeg li nga am bi ko juróomeel nag mooy ko amal affaire soo ko fàttewul yëpp mu ngi lay ëkku bés penc booy peese mu toll ni li nga ko amee loon nga door a dem mu door a dem waaw parce que suñ borom a ko wax daf ne bu ma désarmé ñëpp armé man kenn parce que bés penc dinaa koy wax gars yi ñu di ma ree sëriñ si nañ leen déggal tey jéem a def li yàlla santaane di tasu seen barke mais buñ dépendre ci ñoom óorul séeréer bu muus ba sëriñ ba bëggee jël sàqam te mu ne ko sëriñ gi na may def ndew mu ne ko dama lay jox lu gën dugub mu ne ko sëriñ gi lan la mu ne àjjana sëriñ bi de tekk yàgg mu ne ko waaw boo ma gàddulee àjjana su ma la jëkkee dee fu ma lay xaar war na ko koo wax nag mbay waaw rendez-vous daal ci koo gàddul àjjana nañ leen boole yeew suul óorul gis nga 100 mètres gii ci Ndakaaru sëriñ bu ne sa taalibe nga fa fanaan te mun la ko génne amul benn sëriñ bu amul taalibe bu jubadi bu ne fii ci 100 mètres te mënu la ca dara kon ko yàlla téye kañ doo ci mën dara te da lay téye ndoog moom yonent bi li mu wax du dañ nee na nit ku ne bu bés penca yaramu neen ngay jóge ku mu doon hadis lu yàlla wax ci nabi lu yàlla wax ci nabi dëggalu ko di def na lu mu wax maa ko wax yéen a ngi mel ni ñu mënatu la jàng maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa alxuraan wax loolu nabi nag moo wax ne yu'sharu naasu yawmal qiyaama xuraatan xufaatan xorbaala bu bés penca kenn du judduwaale kenn du dekkiwaale ak xaleelu góor kenn ku ne la ñu jëlee woon ci yow ba nga dee aar da nga koy dekkiwaale yàlla da ko raas xam nga fu ñu ko sànni woon waaye foog booy jóg indiwaale ko parce que su ko deful ñu ne mënul affaire yaxsibu l-insaan an lan najma'a izaamahu balaa qaadiriina ala an nusawwiya banaana mu ne ñëpp bu bés penca yaramu neen la ñuy dekkaale neex naa gëm ñaata ser lañ la suule waaw juróom-ñaari perkaal képp nga nawetoo ko nooroo ko suñ ne lay booy jóg dina ràpp doo ko gëm te kenn indiwaale wula loo uutoo kenn indiwaale wula loo uutoo li nga tëddaale woon nga jóg te am nga fi ay at muy taw di noor nabi na ñëpp yaramu neen la ñuy jug ay surtout mos na ko wax ne ko moo rasulullah ni yàlla bañ a gis awra mu ne ko xanaa bu ñëppay jógee yaramu neen dañuy ber góor ñi ber jigéen ñi mu ne ñëppay ànd mu ne ko moo na yàlla bañ a ko gis awra mu boole góor ak jigéen futti leen mu ne ko bu àllaaxira góor gu ne di nga defe ne jigéen la jigéen gu ne di nga defe ne góor la ngir tiit mi nga gis yaramu neen ngay dekkwaale boppi neen tànki neen indi waale la ñu dogoon ci yow ba nga nekkee aat billahi waaw kooku ku dépendre ci moom xanaa balaa wax ci yow ut lu mu tarax laa yóbba noo fi avantu dañ leen di yaakaar ci foog na ñoonu gën a takku ci liggéeyu yàlla bi te ngeen bu takku di liggéey ànd ak ñoom nabi de loolu laa doon ak saaba yi Ababacar Sadiq maa ngi lay bëgg wax ñetti dëgg li mu tuube ci nabi addiyee ju rëy bu doon tax nit bàyyi julli li Ababacar tuube ci nabi kenn amatu ko bankal sa baaraam ku ko amit doo ko néeg a joxe ndoo ñaar ku ko am nekk ko joxe doo ko teg loxo bu mel ni bu nabiiti loxo bu mel ni bu rasulullah amatul ci suuf si téeméeri junne libidoor la tuubi teg ko ci loxo rasulullah nekk ko joxe teg ko ci loxo rasulullah waaye am na bés muy ñëw kanamam leerul dara nabi ne ko ma addasa yaa Abi Bakri lu xew mu ne ko li ma dese woon ci gileem ñu nekkoon diggante Fatick ak Ñaaxar di sàmm la yéefar yi dem booleeg ña ko doon sàmm yóbbu nabi ree naka tiitoon naa dama defoon ne rakk bu njëkk la raw ci mbooloo mu ne ko al iya asadu ya rasulullah rakk benn bu ma raw ci mbooloo moo gën a bon li ma dal mu ne ko ak àddina ak li ci biiram soo ko moomoon xëy ñàkk ko benn rakk bu la raw ko gën a
kii waxul woon xaritam toogal ma tey na bay séddale àjjana ba ko sikk doo ca dem mooy séddale àjjana ba ko sikk doo ca dem juróom kenn ku nekk ñu ngi la topp booy dem di tukki ñu ànd ak yow booy nawetaanu ñu ànd ak yow booy toog ñu ànd ak yow muy juróom yooyu nañ ko bàyyi xel teg ci nag juróom yi yàlla waxoon Daawuda alayhi salaatu wassalaam ne ko su fekkee respecté nga juróom yi téere bi ma la jox yëpp respecté nga ko soo ci manqué benn doxaloo dara muy lan premièrement yàlla daf ko ne fekk déggule na folleeku naa man yàlla folleeku naa def nañ ma coup d'état nga toppatoo ko ba muy dëgg nga xam ne keneen a toog fekk loolu amul sa ceinture gi nga takkoon ngir topp yàlla na gën a dang bu ko tekki ah ma dem fekk déggule na sama sàq yi fa gën a bidéew desul ci asamaan aw jën desul ci géej gi naat desul ci àll bi fekk déggu ne na loolu am na nga toppatoo ko ba mu am wërsëg bu mu doon si tiis maa ko yor te foo ne ma jox la ko ma min daabatin fi ard ila ala lay risqa ah géej jën yi ci géej gi amuñu tool du ñu def commerce te dañuy dund xam nga nañuy dunde ku ëpp doole sa morom reere ko waaw dëkk boo xam ne ku ëpp doole sa morom reere ko ku gën a néew doole fu muy reere question ah waa kañ géej moom seen habitude mooy ku ëpp doole sa morom añee ndem bëccëg la mbaa nga reere bu dee guddi ma ne dëkk boo xam ne ku ëpp doole sa morom reere mbaa nga añe ko ma ne ka fa gën a néew doole fu muy añe lii tax yàlla ne ku ne maa yor sa wërsëg ki gën a néew doole ci géej mu ngi añe ci ki ëpp doole ci géej waaw ngir suñu yàlla safaanite affaire bi jën wu rëy woowu bu xiifee ba xiif du fàdd day dóor tuñum suuf mi rek xëcc nokki gi géej ndox mi ànd ak jën yi dugg ci lap ba mu yëg ne biir bi fees na mu ñett matt sàqar mi wonnaasu dal di nokki nag ndox ma jaar ca bakkan yi dem jën bi gën a néew doole nag jamono bu xëccee jën yi da ciy duggaale suy matt du ko mën a mattaali ngir tuutiwaay bay tax mu des fa bu reggee la mu waroon a sokkortiku ci la jën yu ndaw yi gaaw añ ba regg buy nokki ñu génn wet dem te balaa ñoo xiif ñu xiif seetal boobu wërsëg ni mu xatate borom di fekki borom fu mu mën a nekk moo tax mu ne ko fekk sama sàq yi fëggul bu wërsëg doon si fit foo ne ma jox la ko ñaataangoog waaw kañ fekk binduma la leetar ne la caay-caay gi nga defoon baal naa la ko te loo defati baal naa la ko fekk nangu woo leetar boobu bul yeddati ku def bàkkaar ñaata fekk déggul ne iblis dee na ba ñu suul ko fekk déggul ne iblis dee na ba ñu suul ko bul tëral sa ngànnaay def lay bett ak gaañ la saay-saay la ñaataango waaw kañ fekk jéggi woo siraat ba jàll àjjana ñu installé la tabale yi tëgg jigéen ñi di la upp fekk loolu amul bul wóolu sama pexe fala yaamuna makra llaahi illal qawmul xaasiruun maam Adama ci biir àjjana la ko iblis fekk génne ko kon ku ne ci biti warulaa naa ko yàlla nu yàlla sàmmal boppam boole ñu ci ñoñom bi jaayi rasulillahi bàmmal bu xat boobu de kuñ fa suul wacca la fa te nekku la woon ci lu neex yàlla di nga rëcc ci la doon juddoo billahi wa kitaabi te nag dara moom li tax de moom doy waar dootoo dellu si benn waaye laay waxal barki démb ca ngapparu dama am habitude ku ma nuyu ne la mbaa yëgula dara man noonu laay wax ma ne ko mbaa yëgula dara mu ne yëg naa dara kañ parce que nangam tudd li nit ñi tudd maanaam ñàkk xaalis kefin ma ne ko loolu nga yëg nag ñi la ci armeel yëg ku leen noonu kay di ko yëg te dellu si waat duñ ko gëmee gis nga ñaari yëfa am jant bii di daw xam nga jant bi tey ñun ñoo ko jëriñoo ñun ñuy dund moo tax kuy dund ëpp valeur ku dee ñun ñoo ëpp valeur néew yi fuuf li ñu néew lu mu mën a jaamu yàlla te dee valeuram jeex na ci kaw suuf yow miy dund te des fi di wax benn yoon laay yàgg ëpp valeur parce que ñoo moom jant bi tey yaakaar nga ne jant bi tey bi néew yi ci la ah jën yi ñuy teeral tey ci géej gi
niiw yi añ nañ ci nag yi ñuy rey tey ci busuri yi gaa yi añ na ci ndoxam glace mu tey ñu ko naan waaw nun noonu naan yooyu foog nu nangu nag circonstance bi wala nga dem fa la tëdd boog dootoo naan dara yàlla mu bàyyi la foofa te toogandi fii di juy kat moo gën nu góorgóorlu bu baax bàyyi suñu xel suñu borom bindu nu ngir neena yàlla bindu nu ngir neen doomu aadama fasu space la fasu service la nangu na war doxi service waaye nanguwul war dañal ruu gu gën ak guddug xam nga ñaata nit ñaata 16000 nokki la nit di nokki suba ba ngoon ku ne nag ñëpp ci yem góor jigéen mag ndaw yàllaa ko réglé ba mu yem borom paxi bakken yu yaak yu xati ci yemle ñoo yem lu ñuy génn daf ko réglé ba mu yem joxoon naa la ci sax lu leer noonu naa la ndax pendule du montre nga ne akañ ma ne réveil nag nga ne montre la ma ne montre yi poche nga ne montre la ma ne bracelet nga ne montre la ma ne gën nañoo yaante kaadar waaye buñ départ yi ci midi ku fa jiitu sa morom da nga ayib mbaa ngi ayib le ndéem tubaab yi mën a réglé noonu marché yàlla kenn nit ñëpp a yem lu ñuy xalaat juróom-ñaar fukki junne xalaat ngay xalaat suba ba ngoon 16000 nokki ngay nokki suba ba ngoon moo tax ñu bëgg lu mu gàtt gàtt suba gune defal 16000 fois ci allah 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 remplacé ko nokki gu génn te fekkul ngay topp yàlla wala muy dugg te fekkul ngay topp yàlla mu ngi mel ni nga yor ay libidoor wala dollar di jaar ci suuf su bari te tànk boo dox am mburoon su fekkul ngay topp yàlla ndax fekk ngay mooy yàlla mu ngi mel ni libidoor bu ñu ruyal sottali ko ci nopp loolu la bu jant bi soyee ba ñu war a yootu néeg yi tëdd am na malaaka mu yor toroxte gor gu ñu xamalul dara rek lay rëbb waxul ci ñi ca kaso ba dara am na malaaka mu yor jàngoro waxul ci waa hôpital dara ki xëy liggéeyi ak ki gont lay seet malaakal moo too ngi yor fett gu rey waxul ci armeel ya dara ñoo ñëpp ci ñun la ñuy wut yàlla nag mooy défendre boo nee ŋaas gàcce mu ne déedéet kooku bu laal kooku boo nee ŋaas jàngoro mu ne déedéet bu laal kooku boo nee ŋaas njàqare mu ne bu laal kooku ka mu la laaloo ak ka mu la teree yem ci moom am na droit ci kii nii mu amee droit ci kële te lu ko kële def kii def na ko ci coobareem rek la defal noonu. moo tax boo tëddee ba fajar day wax ak yow ne la ah ponkal mi am na ñett yoo xam ne de bu ma ko défendre woon doo nelaw. maa ngeeg mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw doo maa ngeeg njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg naqar woo xam ne bu ma la ko tegoon nga nelaw te nag amul ci dara lu fand lu nekk ngi dal ci sa nawle boo gënul kon nag man mi la fexeel gu loolu guddi gi fukki waxtu la ak ñaar soo nelawee fukki yeeg benn jugal sant ma ci benn bi yomba na waay guddi 12 heures de temps yàlla ne maa ngeeg njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg naqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw te ñi ma ko teg gënu la leen kon yow mi ma may yooyu waay bu fajaree goreel waay boo nelawee onsi jógal ci benn bi santama loolu nga lànk ne foog nga nelaw tarees yi ba mu jeex tàkk gore woo amul a xel dafa nga ne boo reeroon bay tëdd sa loxo bii nii wi nga foog ne dafa ñor nga jam ko paaka tàkkusaan mu génne deret di nga nelaw boobu mitit kenn du ko nelawaale soo demoon bay bëgg a tëddit xale na dareet war welo na la nijaay mbaa papa oto bi fi déparé woon te sama ñoom yaay ne ci maar di taali këpp na ñëpp dee na woowu tiit kenn dina ko nerawaale ak naqar waa kañ nga dem ba reer bay bëgg a tëdd nag gendarme jox la convocation ne la suba tribunal di nga nelaw jooju njàqare kenn du ko nelawaale bii mitar kenn du ko nelawaale bii naqar kenn du ko nelawaale yàlla dàqal la loolu nga nelaw guddi gi fukki heure ak benn mën a jógal sant ma nga lànk berset nga fudd dara méttiwul te bu sa xel demee bureau ba mbaa tool ya mooy da nga yeewu rek dara méttiwul waaye bu dara méttee nga dellu ci lal bi nga yeewu fudd yëpp baax mu ne la jukki ma door a dem ñaari rakk laa soxla matul 10 minutes soxna si taxaw yor la ket man marché laa bëgg a dem gos yi ne mburu pour jàngi yàlla ne la maa maye woon jàmm taxa nelaw maa daaxoon jàqari jukki ma 2 minutes rek la ñaari rakk nga xool sa montre ne damay tardé dem patron toog loolu 8 heures ba midi nga d'accord du xel mu rafet du ngor xam nga lu tax nga nangu loolu patron lim bu mu la dig ne bu weer dee mu jox la ko mën naa balaa weer dee nga dee baa nga jot ci doo ko jëriñoo góor gu baax gi fegu loolu la yii mu la fegul jox la yii mu la jox nga gàntul ko lu tuuti loolu sam xel rafetul te doo gor nañ delloo si suñu bopp ci suñu borom nañ delloo suñu bopp ci suñu borom na ku ne jàng fatiha ñu delloo yàlla nguuram gi nangu suñu njaam
teg ci benn salaatu ala nabi defal ko rasulullah hadiya mi gën bindeef yëpp diigal ci suñuy soxla tey ak ëllëg ak soxla jullit yi ñi teew ak ñi ñëwul ñëpp yal na yàlla boole defal li nu bëgg àddina ak àllaaxira bu seen sanc bu rafet bi ngeen sanc rasulullah yàlla ngeen ànd ak Fatimatu bintu rasul dara baayam ak seen i jëkkër ak seen i doom ñu wuy ji àjjana boo fa duggee dootoo yëg dara loola naqari dootoo ko am bés bi ñuy jëkk am àjjana téere yi ne nañu bu nit ñi sëriñ si xëyee ak jullit yi dañuy song satale yi malaaka yi leen di dogale di nangu satale yi ne fii du kër repos la du kër liggéey da ngeen di bànneexu ba ilaa yawmal qiyaam liggéey wàcc na doo dee doo feebar doo am naqar doo xiif doo mar àjjana xam ngeen li ci dàq xamu leen ko de li ci gën a neex mooy plate yi pare te doo joxe dépense looloo ci dàq nag dépense dina tax añ naqari torop kenn ku ne sa ceeb bi moroom a dàq sa bos parce que da nga ko joxewul dara waratu la te it xaali diina la fiiha abadan yàlla nu ci yàlla boole borom téere yi nee nañu ku dundoon junney at wala fukki junney at moom àddina ak li ci biiram amula dara loo naqari dara mosula metti te ngay yéefar soo dee ñu fab la ne la ci safara duut ni ñuy sampi pousse ci ndox génnee ko teg la fii ne la ndax mës nga am bànneex nga ne mukk ngir mitit wa ku dundoon junney at ndóol di raam di fanaan biti di dëñe di fande def yaramu neen te di jullit boo dee boo demee àjjana buñ ne ci duut comme pousse ci ndox sippi la ndax mës nga am naqar nga ne mosuma ko yëg kon ëppante nañu doole xale yi kenn ku ne yàlla na la yàlla jox ci fu mbubb xew lii ma sol dumb ba li ngeen sol dumb ba li keneen sol dumb ba chiffon la man mi ko sol duma nit yéen du ngeen nit ay niiw lañu mbubba yaa nga fa nit dul fa mu dul ràppe nit ñaa nga fañ dul dee kii chiffon la ma laaj la bokk boo ko gëmulee ana mbasin yi ñu fi doon jaar 1908 bassin yi ñu doon jaar jaay fii ci 1908 ana ñi ko doon sol mbubbaa nga àjjana xam nga mbubba àjjana na muy mel bër bu set mu gën a rafet àjjana dafa contranté ak àddina booy lekk tibb bu ñëw nga gën a regg tibb bu ñëw nga gën a regg ci àddina bu dee àjjana nag tibb bu ñëw dàq ba woon parce que tibb bi nga jëkk a seex guu bi muy yor deuxième tibb day yor guu yi boppam ak guubale muy dëggu troisième tibb dina yor guu yi boppam ak guu yi première tibb ak guu yi deuxième tibb muy 3 guu quatrième bi noonu cinquième bi noonu muy génn fii lay génn ci sa kawar yi lay génn dàq abanita ak xet doo dugg wanag doo tuur ndox doo gëmantu doo nelaw waaye foofu la nguur ne waay foofu la nguur ne waaye nguur goo xam ne borom a ngay xalaat dee du neex dee ku mu ne sa kanam bu sa xel guddee dara dootul neex ci yow wala xëyra fi la setin ba de suufoo boo si daaj Mali wax na ko ne na bànneex mënu la dëggu mukk te dee dëgg mën la te nga xool nag foog nga dajeeg moom kon nag Fatiha bi ma waxoon nu jàng ka delloo yàlla nguuram gi nangoo nekk jaam toujours teg ci benn salaatu ala nabi bu waay mën moomale ko ku tedd ki mu ne bu ma kenn di soxla yàlla ne bu ma kenn di soxla te jëkku laa julli ci nabi fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa ku ma wax te julli woo ci nabi du ma la déglu te dinaa la fudd sa diggit boole ci ndax ñàkk teggin nga def suñ ko delloo nguuram gi jox addiye Moustapha diigal ci sunu affaire yëpp a baax insha allahu taala yàlla nañ fi dajawaat ay yoon te itam nawet bi ñu dëkkmal yàlla na ko yàlla def mu mel ni nawet yi ñu mës a xemem mbaa mu dàq ko mbaa mu ëpp ko bi jaay si di la walina wala xirina maa ngi nuyu ñëpp Kumba maa ngi laa nuyu Diouf dama fi xaw a guddee aksi jot taxir lahumu rasulu la wajidoo la tawaaban rahim li leen dal yéen a ko yóbbu seen bopp bu ngeen dérangé woon fekki sanga bi jonkan ci wetam wax ma dindi li ma def li ngeen bëgg ci saa si loolu la nabi wax amul benn sëriñ buy ñaan te tudd la nabi amul benn giir amul benn xeet l'islam sax boo ci dugg ne ashhadu an laa ilaaha illallaah te waxul ashhadu anna muhammadan rasulullahi sa l'islam duñ ko nangu foog nga boole ko ci waaye nag fekk ku ñuy dóor nga naan ko bul jooy diir nga naan bul jooy du sotti da nga naan kii dóor bàyyil dóor yi
bàyyi dóor yee gën a wër bul jooy kat bul jooy waay muñal bul jooy diir bul jooy diir nañ dem fi dóor yi dalee ñu wax ko ne ko yenaase ah moo tax nag manoon ne daanu dem Medinatul Munawwara bi ma jëkkee def appel bi laa dem Medina def naa fi juróom-ñetti fan maa ngi fi jóge ajjuma dellu si ajjuma ndax gàmmu jàmbur yee tax wax naa Rasulullah ne ko Sénégal yi ngi ñëw mu ngi leen di préparer di leen teeru dañuy umra si waaye dañuy def si visite de service dañuy tabat si waale ñu ngi fiy jóge le 15 juin dellu si le 29 bu neexee yàlla Laylatul Qadr mu foor mi gën a foor ci weeru koor gën a foor ci weer yi inna bi gën a foor ci nit ñi te suuf soo mosula mooy yàlla boo fa taxawee loo fa ñaan yàlla may la ko sëriñ si dinañu tukki bi solo te duñu xam kenn ci dëkk bi dañuy wàcc dal ca jàkka ja ñaan seen ñaan demaat ngir suuf soot mosula mooy yàlla loo fa ñaan yàlla ñu may la ko lami woo mosula mooy yàlla loo ca ñaan yàlla mu defal la ko moo tax ku ne naan sa morom sarax ma ñaan ndax mënu laa muus ba mooy yàlla ci lami ñuy jàmbur te lami ñu woo mosula mooy buñ la ci ñaanee dafa am benn waay boo xam ne yàlla daf ko nettu woon mu xaw a kàccoor te bari doole rey nag 99 nit ku ci ne jullit génn guddi mu tiit xelam ne ci tuub mu ne foog ma tuub di laaj ba ñu wax ko sëriñ bu mën a jàng mu paas fekki ko nabee nettali wax bi ma lay wax nag benn waay ci Israël la tawaatur la nabee ko nettali mu dem ba ci sëriñ bañ ko tegtal ne ko yaay sëriñ diw mu ne waaw mu ne ko man de damay tuub si te dégg naa ko mën a jàng nga waaye dinaa la wax sama def rey naa 99 personnes ndax suma tuubee yàlla nangu ko mu ne ko keneen nit rek ko rey safara nga jëm mu ne ko comme safara laa jëm nag naa la fa complété 100 yi rey ko mu rey sëriñ ba muy 100 waaw kii na mu turuti net naa la kañ chef d'état bu tàng diine bi Habil Mansour dafa def invitation bu rëy nawle chef d'état waaye dafa tàngoon ba surgam yëpp dañ ko ragal garçon bi ñëw di servi ñëw jub ko rek di lox tànk ci soos bi yëkkati ko mu toq tuuti ci manto bi mu sol mu tiin ko ne ko da nga dof xanaa waa ji di lox mu daal di nag benn piton ñaari gendarme ñëw mu ne nañ ko exécuté nañ ko rek waa ji bi mu xamee ne waa ji caaxaanatul rey rek ci des mu fab la desoon ci ñeex mu tuur ko tuur waaw mante ba tooy poos ba tooy benn tox bi rek la ko bëggoon a rey tout lii jaar ci turki bi lii jaar ci kii mun a bëri nekk yow doo nga dof mën a ko déedéet bëgg la rek tax ma def mën a ko bëgg ma mën a ko bëgg la toq bii ci ma naroon a rey soo ma ci reyoon sa der yàqu dañ naan jaru ko waaye bu ma la tuuree ñax mi sa kanami nawle boo ma reyee ñépp ne ma jar na ko mën a ko bàjj bi yaa rëy tooñ te mën a lay doxal ñibbi naka dëgg bu ko reyoon ci toq bi deram yàqu waa ji it mu ne ko comme 99 yi ma rey ne nga ko rey kenn sax safara nga jëm et naa la complété sans rek dog baat bi dem ñibbi toog weer tiitaat di laaj ba ñu waxaat ko beneen sëriñ bu mën a jàng mu dem ne ko yaay sëriñ diw mu ne ko waaw mu ne ko man day dama am bàkkaar bu rëy doon jéem a tuub xam nga sëriñ diw mu ne waaw mu ne ko maa ko rey dama reyoon juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent dem laaj ko ndax bu ma tuubee yàlla nangu mu ne mukk ma rey ko muy téeméer léegi nag dama tiitaat di la laaj yow ndax su ma tuubee yàlla nangu ko sëriñ bi ne ko waaw sëriñ bi gaa mën nañoo defee ne dafa ragal dee waaye dafa dàq jàng ku jëkk daf ko raw mu ne ko na may tuubee mu ne ko da ngay dem ci suuf soo musula mooy yàlla soo demee foo musula yàlla boo mooy boo fa tuubee yàlla nangul la waaje kat nga dëkk Dakar waaye comme dafa rafetoon bari xaalis rafet juddu tabe wax naa ne borom koppar
bu rafet na góorgóorlu càncaay yomb na ko càncaay yomb na ko lu mu santaane ñu def ko waaw tabe bare xaalis góorgóorlu càncaay yomb na borom léeg-léeg nga dem ci kër sax ne kon xale bu sof ne tëdd nañu ne yaay ba diwa doon fëgg mën a ool doom tëdduma kooku war naa moytu boppam de borom wërsëg wu yaa war naa moytu boppam càncaay yomb na ko ku néew doole it war naa moytu boppam tiyaaba yomb ko ku tiyaaba yombul day moytu boppam ku càncaay yomb day moytu boppam ku reegul rek di nga sarax sa xel nekkul ci sarax amul dara ku amul dara tiyaaba du ko yomb ku bari wërsëg càncaay daf ko yomb bàkkaar ku ne war naa moytu boppam da ngay dem ci réew moom musula mooy yàlla tuub fi yàlla nangul waa jaa nga dëkk Dakar mu ne kon nag bu subaa ma dem Rufisque daal di ne non Rufisque kat mos naa faa seetaani course nangam ba fa baax ngi seet fu mu musula def lu naqar yàlla de te xanaa ma puus ba kees mu non kees keroog ci football ba daal nangam jàll njaareem